Salaam alaykoum wa rahmatoullah, chers internautes, chers abonnés, ma ngeen di nuyu di len ziaré. Tay nak ma bëggoon ñëw waxtaan ak yeen waxtaan bu ndaw. Est-ce que xam nañ ñu Yalla suñu borom bi muy sakk doom ci biiru yaayam bokku na ci membre organe yi mu jikko développer moy nopp deggin. Nopp bobu di degg am solo lool ci suñu dundu. Waye nopp bobu di degg tay dafa melni mënatuñ ko contrôler ndax dañ koy bayyi muy degglu lu nekk. Ci lolu ci la tubab yi xam jeriñu deggin xam jeriñu degg degg ba taxna bayyi wuñu doomu adama yi ak seen bop wala ak seen borom ngir ñu tan degglu len neex ceci dit que tay dañu imposer li nga xamanteni tay moy di yëngal suñu émotion sans notre volonté tay la plupart des gens bo len laaje ndax am nañu pouvoir ci seen émotion dañ nan dedet amuñ ci pouvoir est-ce que mësna la dal ngay sétane film horreur tok ci sa fauteuil fay sa lampe yow kasse nga wet nga jek jek am ben émotion musique bu xawa doy wa ragal nga jek jek sa yaram bi di ay frisson nga commencer ragal lula la lula tiof nga daw ta fek na yow leer na la ni fi nga tok dara nekku fi waye film bi ngay setan son bi ñu tek mo yeugal say émotion est-ce que musna la dal nga tok di deglu musique ben son wet jek jek di joy triste di joy joy yu metti ta ken defu la dara ay son bi ngay deglu mo am lu mu laal ci sa xol bi way est-ce que musna la dal nga rombu ben borom 405 bo xamanteni ma nga yok auto musique ba mu seus jël ay tankam acc ca kaw volant ba yakar ni mom talib bi nga gis ko mu contane happy free ngay diko xol di re effectivement parce que bobu musique ba muy deglu daf ko wone dafa puissant kon mbok yi musique bi ñuy deglu wala son bi ñuy deglu da fay agir ci suñu ay émotions da fay yeungal li nga xamanteni tay moy suñu ay yeg yeg suñu ay désir suñu ay sensation mën nañu yobbu ñu triste mën nañu yobbu ñu ragal mën nañu yobbu ñu sentir bien mën nañu yobbu ñu am adrénaline kon ceci dit que musique bobu tay dafa may fréquence te fréquence yoy da fay activer ci suñu cerveau te une fois que mu activer suñu cerveau mën na activer ay parties yo xamanteni ci suñu yaram wala suñu cerveau du moins do ko mëna contrôler et que boba nga def des choses après nga di corrupt wala après ngay lacté wala nga gis ko xam tout le temps mu ngi déglu son de tristesse et que après muy lacté lutax man je suis toujours triste pourquoi je ne suis pas heureuse pourquoi ceci pourquoi cela wala gis ko xamni son agressif lay déglu et que c'est une personne agressive et que après il se demande pourquoi je suis agressif gis nga nopp mom nga xamni mom la yalla ndik développer ci sa biiru yaay afin que nga meuna deg meuna sentir meuna yek dafa am solo kon bul ndayale sa nopp yi sheytan yalla suñu borom lepp li nga xamanteni baxul ci ñun rek jappal ni mom lañuy téré motax luñu yalla téré buñu laccé lutax mais nañu xol lan moy danger bi laq ci ginnaw